aye mbokki bay fall bangi xare aye badou mbay mu ngi beug nak ñep waye mbokki tay nak amateur ñewatu won les jeunes amateurs dalal du Sénégal suma né président gourondoy wax mor wax suñu père modou bey wax na ñep ñu ngi leen di féliciter bu baax di leen wax ngeen gëna gorgolu bu baaxa baax baax lamb am ngeen ci tay seen lamb ji neex na trop ma sha Allah waye mbokki bib job 95 nañ ko bayyi xal mbokki nañ gëna bayyi xal bib job 95 ndanal la xalé bu bok ci lamb xalé bo xamni day jéxaji bëré nañ ko bayyi xal gis ngeen bu jigeé likay top fallu mbub mo frère ma ngi lay féliciter bu baax doomu ndey bib job waye mbokki bib job nañ ci gëna bayyi xal bébé ama bib job moma dan yaxul dara xalé ga demal gorgolu nga ñëwaat wa kër mbéfal gëm nañ la waye mbokki fa la bib job jëm ndax day du kër mbéfal da fay duggaat wala da fay génné lool nak mom moy laaj bi mbokki ndax bib job day delu wat kër mbéfal wala du fa delu lool mom moy laaj bi waye nañ ko bayyi xal xayla bo xamni ni ci lambal bo gis ngeen bu jige xay lañ koy top xay lañ ko gëm nañ ko bayyi xal bu baaxa baaxa baax mom bib job